Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin summa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Mbokki groupe Layente Biir TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen nuyu waa aljanna mooy nuyu bu gën a tedd ci islam mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di nuyu waa Layente Biir TV yëpp macha allah. di jaajëfal sama càmmiñ bi nga xamante ne moom lay feggool ci émission bi saa su ne mooy Serigne Seye ñu koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko ñaanal tawfiq fi dunya wal axira. di ñëwaat ak yéen tey suñu beneen tomb waxtaan ci li ci kër gi macha allah duñ ne li ci kër gi nag mu nekk mbir moo xamante ne mu yaatu la ku nekk am nga ci waar. tey nag ñu ñëwoon ci benn côté ci li nga xamante ne moom mooy li ci kër gi ci waar woowu. tey nag ñu ngi doon bëgg a ñëw ak yéen ci tomb waxtaan bi nga xamante ne tey dañ ko doon def ak yéen mooy li nga xamante ne moom mooy góor bi nga xamante ne dafa am ñaari soxna. ñu ne nag tey naka la nit ñi di dundee li nga xamante ne tey moom mooy ñaari soxna naka la ko soxna yi di dundee waaye tamit góor ñi nga xamante ne tamit ñoom ñooy dundal jigéen ñi tey ci ñaari soxna naka lañ koy dundee ak ñaari jigéen ñi. tey mu nekk loo xamante ne kat ay yiw lañ ci daan wut góor bi nga xamante ne dafay takk ñaari soxna mu nekkoon loo xamante ne tey santaane la doon woon si moom santaane borom bi la ndax borom bi moom moo ne góor mun naa am benn jabar ba ñaar ba ñett ba ñeent ñu nangul ko borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne moom moo ko digle waane tey kat mu nekkoon ci góor nag loo xamante ne utukaay yiw la woon waane tey ñu gis ka ne kat am na tey bari waana tey ci ay góor yi nga xamante ne dañuy am ñaari soxna wallahi dafay nekk loo xamante ne daanaka màngukaay ay bàkkaar lay doon ci ñoom ndax la nga xamante ne moom la yàlla santaane ci li nga xamante ne góor bu am benn jabar sax nekkuñu ca waxuma laa nag ba nga amee ñaari jabar. ñu gis ne tey tamit góor ñi nga xamante ne tey dañ ñaan tey dañuy ut ñaari jabar ñuy utee ñaari jabar kat ci daanaka comme tey kersa lañ ko def dafay mel na tey góor ñi nga xamante ne tey dañoo yor benn jabar ñooñu daanaka nekkuñ ci santaane yàlla. tey boo nekkee góor te yoroo ñaari jabar te yoroo ñett yoroo ñeent kon daanaka yéen na yow mi nga xamante ne yow yaa yor loolu yow yaa nekk ci santaane borom bi. ma yaakaar ne nag ki nga xamante ne yow dangaa yor benn nga mën li nga xamante ne moom mooy santaane bi la borom bi subhanahu wa taala jox muy ay wareef ak ay charte yi nga xamante ne noonu nga war a yoree sa soxna bu fekkente ne yow mii sama mbokk góor di ma dégg yow yaa nga ca loola man jàpp naa ne yow yaa nekk ci li nga xamante ne moom mooy santaane borom bi. waane ki nga xamante ne yow dangaa nekk ci kenn te ci kenn ki nga nekk yow mataloo sax charte yi nga xamante ne moom la la yàlla sant ngir nga def ko ak sa soxna waxuma laa nag nga dem indi ji keneen nga daal di ko ciy teg ba indiwaat keneen daal di ko ciy teg. góor yi nga xamante ne tey yow dangay yor soxna yow benn ba nga yor sax dalaa tëx damay dégg nag ci benn boroom xam-xam buy wax ki nga xamante ne yow attanoo coowal li nga xamante ne moom mooy aaw ak ay njabootam kon jàpp naa ne yow wa am weneen soxna kat daal dina lay wàcc. ki nga xamante ne yow boo dëkkee ci néeg boo luwee munoo koo fay bu weer dina fekk si moromam te munoo koo fay añ ak reer ak ndékki waxaale wuñ ko kon jàpp naa ne kooku yow bu fekkente ne dangay ut beneen soxla waragu la. waane tey bari waane tey ñoo xamante ne dañ koo def comme genre folklore tey mbir mi taar lañ ko def kon jaamu yàlla bi nga xamante ne tey moom moo nekkoon ci li nga xamante ne tey moom mooy sëy yi jaamu yàlla boobu da tey daal di tuxu ba tax na tey kersa bi nga xamante ne tamit nekkoon na ci góor tey dafa daal di dem ba nga xamante ne kersa boobu tey ay góor dañ koo rey yow pare nga pour nekk ak jigéen moom moo lay yoral sa lépp. tax na tey ba nga xamante ne tey li nga xamante ne tey moom mooy kujje gi góor ñu bari tey suñ koy def concurrence bi nga xamante ne moom mooy am ci diggante ñaari soxna yi loolu moo leen ciy neex ba dangay gis ay góor yu osé naan man samay jabar suñu jubóowee man bëgguma ko. dañ naan tey ci ban réew lañ nekk suñu demee tey ba dañuy jël li nga xamante ne moom mooy ay di ko jëndee li nga xamante ne moom mooy jàmm tey da ngay gis koo xamante ne tey ay moo koy gënal ci biir këram ndax yow mii góor mi waroon a wut jàmm soo demee ba nga ne tey say soxna ka soo sañoon du ñu juboo ngir lan ngir yow ngay mën a neexle ngir yow ngay mën a baaxle ngir yow say soxla boobu lay gën a mën a faje en tant que góor yow mi nga xamante ne ci yow lañ doon xaar ngir nga faj li nga xamante ne moom mooy soxla yi. waane tey jigéen ñi nga xamante ne tey dañoo nekk ci li nga xamante ne moom mooy milieu boobu tey dañ koy nekkee ak milieu bu compliqué bari waane tey ay jigéen ñoo xamante ne wallahi loolu moo leen di tiitar ba duñ bëgg a dugg li nga xamante ne moom mooy néegu sëy
ndax tey foo nekkee aawa doo am jàmm, nga nekk ñaareel doo am jàmm, ak position boo mën a nekk doo am jàmm. ndax góor ñaa ngi ëffal jigéen ñi comme ni ma ko mën a waxee, ñuy xeexoo guddi ak bëccëg. tey ay jigéen ngay gis tey ñooy sottante acide, ñooy sottante gomi, ñooy sottante ndox wi tàng, ñooy liggéeyante suñu biir, ñooy liggéeyante suñu njabooti, te loolu yépp amul lenn lu ko waral ngir góor bi nga xamante ne moom moo nekk ci diggante bi. waaye dañ ñaan góor boobule wallahi bu yóbbu mu bàyyi xel ne te xam ne sëy bi nga xamante ne moom la yor te moom la engagé, borom bi moom moo ko sant. waane tey yow da ngay takk say soxna nga yor leen ci kër, yow mi nga xamante ne dafa am lu la war si diggante ñaari soxna yooyu, mooy nga jubal te nga jubbanti. waane tey dañ ñaan tey da ngay dëngal ba pare te jéemoo jubal te jubbanti woo kenn itamit. tey góor ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo nekk si milieu li nga xamante ne moom mooy ñaari jabar ba ñetti jabar ba ñeenti jabar, li la yàlla sant mooy nga jubal te nga jubbanti. waaye tey da ngay dëngal ba pare te jéemoo jubbanti kenn, ndax yow mi sa bopp juboo bay jubbanti waat. bari waa na tey ci ay góor yoo xamante ne tey ñu ngi yor tey ay soxna yu bari, wallahi ku leen gën a dëng ni amul, dañoo dëng ni garabu yoo, te ñëpp xam nañ ne garabu yoo saa yoo ko jubbantee mu dam. jéemuñu dara ci li nga xamante ne moom la ñuy def lu dul seen bànneexu bakkan la ñuy wéyee. li nga xamante ne nag danga koo def mu nekk jaamu yàlla, yàlla da cee waroon a saf sàpp, mais tey dañoo dem tey ba biir néegu sëy yooyu nga xamante ne tey moom mooy kujj gi, wallahi tey seytaan da cee saf sàpp. dangay bàyyi say soxna ñuy jote guddi ak bëccëg te yow xam nga lu tax ñuy jote, mooy sa jëmm moo tax ñuy jote. waaye dangay jël li nga xamante ne moom mooy sa dëgg nga daal di ciy dëgg sa tànk, jéemoo ko te waajaloo ko. ndax lan? ngir neex la moo tax nga di ko def, ngir sa bànneexu bakkan moo nga tax def. am na ñoo xamante ne tey ñu ngi sëy wallahi xamatuñu lan mooy xetu sëy ci li koy neexal, ngir lan am lu leen naqari guddi ak bëccëg. ndax nekk ak waajoo xamante ne xamoo moom mooy kan, téeméeri maskam la yor te ko ci biir néeg bi, saa yu xëyee moonte benn, bu subaa mu ñuul, bu ginnaaw subaa mu weex, bu suwaatee mu marron, doo xam ban jikko ak yow ban jëkkër nga amal affaire. jëkkër yi nga xamante ne dañoo toll tey ba nga xamante ne tey seen sëy yi tey dañ koo jël jàpp li def ko li nga xamante ne moom mooy lan commercial, yow danga koo def comme liggéeyukaay. dangay nekk ak ay jigéen, yow yaay njëkk a gënale say jigéen, yow yaay njëkk a gënale say soxna, ngir lan? danga koo jàppee ne kii moo gën ci man, kon kooku laay nekkal. te amaana ki nga naan moom moo gën ci yow, mbaa moom tamit li nga xamante ne moom lay jël di la ko gënale ak yow, di la ko jox, mbaa nim la koy joxee nan la ko borom bi santaane, mais mu ngi koy defee ngir lan? ngir xeex li nga xamante ne moom mooy moroomu jigéenam. bu koy lebi da koy def, bu koy sàcc da koy def, ak nu mu ko mën a amee da koy def, ngir lan? xam na ne ki nga xamante ne moom mooy keneen ka nekk ci kër ga naatoongoom moom munu ko. yow mii jigéen te góor tamit nga daal di koy fekk ci si loolu. ndax lan? xooloo li ci jaadu, xooloo li ci jub, xooloo li ci yàlla gërëm, xooloo li ci yàlla wax ne lii baax na wala baaxul. yow yaa ngi ciy xoolee ngir lan? ngir sama bànneexu bakkan. ndax nekk naak sama soxna, xëy na moom moo may njoñal ay ginaar may lekk, moom moo may defal ay jus may naan, moom moo may jëndal ay yére may sol, moom moo may jëndal ay dàll, moom mooy defal ila axiri ba li nga bëgg yow yaa ngi koy am. waaye may yaakaaroon nit ki bu fekkente ne dañ lay njoñal mbaa ñu lay bégal mbaa ñu ak luñ ñu mën di defal ñu la koy defal sa alal moo gën a doon ndam ci góor. waane tey ay góor yu faible lañ gis, ay góor yi nga xamante ne tey wallahi kersa rayu leen. mun ngaa nekk ak jigéen mu lay defaral lu nekk, mais sa yaram du ma sa daw, yow da ngay jàpp ne danga koo mérito. ba tax na yow da ngay jàpp ne xëy na yow sa mbaax wala yow sa taar wala yow sa am noo mel, loolu moo tax tey jigéen bu nekkee yow war naa capable defal la lu ne. ba tax na yow xooloo ci li nga xamante ne moom mooy lan li jub ak li jaadu, yow dañ cee xoolee que ne rek sama bànneexu bakkan la, daf ma kaa war a defal na ma ko, te pourtant que ne nekkul loo xamante ne da koo war ci yow. su ko xolam mayee nag kenn du ko tere. waane bu fekkente ne tamit da koy defee ngir lan? ngay jëmmi yàlla rek tax, wallahi loolu tamit dañ ko koy nangul. waaye tey góor ñi ñoo indi parparloo ci li nga xamante ne moom mooy seen soxna yi, ba tax na tey jigéen ñëpp dañoo daw ci li nga xamante ne moom mooy parparloo. bari waana jigéen lu muy def fekk nekkul yàlla moo tax mu di ko def, da koy def sa parce que kii mu nekk fii mënu koo def, te xam naa ne su ko mënulee def tamit kenn du ko nopp. ndax jigéen ñi te góor ñi tey képp koo xamante ne yaa ngi leen defal kooku la ñuy nopp. soo noppee di leen defal moom nobel nga dagg na. soo noppee di leen ñoñal ginaar, soo noppee di leen jëndal yére, soo noppee di leen defal leneen ak leneen wax loo xam ne seen bànneexu bakkan la,
jàppal na nobel gi moom dakk na. ki nga xamante ne moom mënu ko te def ko kooku moom du am sax toq nobel. ba tax na tey góor ñi yegg nañ ci ñeme li nga xamante ne moom mooy bakkaar wu rëy mooy ngay yoral li nga xamante ne sa soxna ay ayam. tey am na ñoo xamante ne ndeysaan tey li nga xamante ne moom mooy seen yëg-yëg dafa daal di tey dagg. ñoom yëgatuñu ne sax góor lañu nekkal ci li nga xamante ne moom mooy seen biir néeg. ndax góor bi ñu nekkal bi nga xamante ne li ñuy def dara yàlla xeeñu ci moom xamul ne lépp loo xamante ne mu ngi koy def ci biir sëyam boobu jour yowmal qiyaama borom bi dina ko laaj. moom fàtte ne tamit dafa nekk koo xamante ne jaam la dañ koo sàkk. fàtte ne tamit ñi nga xamante ne ñoom la indi ci kër gi itamit borom bi moom moo ko sant waaye dafa am ay charte yu mu ko tegal. ba tey li nga xamante ne tey moom mooy lii borom di def mooy bànneexu bakkanam lay daal di doxale. yow mi nga xamante ne tey dangaa nekk ci li nga xamante ne tey moom mooy néegu sëy dangay nekk ak góor boo xamante ne tey ndeysaan yow sentiratoo ci moom dara. ndax li nga xamante ne moom mooy xew doo xam lan la lay nuru en tant que jigéenu jullit buy sëy. góor bi nga xamante ne tey yow mun ngaa aye sa aaw aye wala sa ñaareel aye ak ku mën di aye yow pare nga bu fekkente ne dangay noggatu borom wala xëy na borom yow tey mënulaa defal li nga xamante ne moom moo lay bégal ci li nga xamante ne moom mooy amu àdduna ak bànneexu bakkan yow dangay pare pour xeex jëmm jooju. ba tax na attan ngaa jël li nga xamante ne moom la gën a soxla ci biir ci boppam mooy ñëpp xam nañ ne jigéen li mu gën a soxla ci li nga xamante ne moom mooy sëyam moom mooy ayam. waaye dangay jël ayam nga daal di koy jëndee li nga xamante ne moom mooy beneen jigéen daal di jël ay ayam di ko salfaañi daal di jël ay ayam di fa jaar di ko toroxalee di jaar foofu di ko mettitalee ngir lan ngir nangu ay ayam di ko jox beneen jigéen. wala nga nekk góor boo xamante ne nee nga dangaa opté pour am lu toxal ñetti jabar wala ñeent yow yaay ki ñuy gis nga nekk taxawaalu ci mbedd yi. xanaa bu fekkente ne woon benn ngay am ngay wëraalu soo demee ba am ñett wala ñeent xanaa du ñeent ñëpp a bon wala ñett ñëpp a bon. waaye tey am na ñoo xamante ne tey ñu ngi ñetti jabar ba ñeent tey foo leen fekk ñu ci mbedd yi. kon mbir mi nekkatul jaamu yàlla dafa nekk loo xamante ne tey wutukaay la. suñu demee tey ba ay góor tey dañuy yegg ci ay jigéen sooy ut soxna sax dangay ut ku jàpp ci dara. ma yaakaar ne yow bu fekkente ne jàpp ci dara la ci yow lañ ko séentoo waaye tey dangay dem ba booy wut soxna tey dangay naan seetal ma ki nga xamante ne dafa jàpp ci dara. tey bari waa na tey ay jigéen ñoo xamante ne ñu ngi toog wallahi tey pare nañ ku leen jox kaamilu alquran ñu sëyal la waane ñoom nee nañ ay cas social lañ kenn du leen takk. tey ñu ngi xool ñi nga xamante ne tey dañuy wàcc tey ci ay oto wala ci ñi nga xamante ne tey bu ñu xëyee dañuy sangu ba set wékkoo seen saak wutale li nga xamante ne moom mooy seeni bureau tey ñooñu la ñuy nopp tey ñooñu la ñuy takk tey. jigéen boobu ngay bëgg di dundal moom mooy jël alalam di la jox te yow jàpp nga ne loolu mooy sa mbégte. jàpp nga ne loolu mooy fierté ci yow jàpp nga ne tey yow jigéen boobu moom moo war a sëy waane ki nga xamante ne moom dafa toog ndeysaan moom amul liggéey amul dara waane pare na moom pour jël jëmmam may jox la ko ngir lan jëndee ko li nga xamante ne moom moo gën a riche ci àdduna mooy kaamilu alquran ne la soo ma joxee kaamilu alquran ma sëyal la. tey jigéen ñooñu tey lañ naan tey ay cas social lañ kenn soxlawu leen ndax tey dañoo jël li nga xamante ne moom mooy suñu jëmm sëy yépp ñu jël ko tey mu saf sàpp li nga xamante ne moom mooy seytaan ñu jël li nga xamante ne moom mooy santaane borom bi subhanahu wa taala ñu daal di koy jël daal di koy teg nale yow mi nga xamante ne tey yow yaa nekk ak li nga xamante ne moom mooy tey ak sa soxna tey amul ci kenn koo xamante ne danga kaa yemale ak moom amul ci kenn koo xamante ne tey dangaa bàyyiloo xel li nga xamante ne moom mooy lan man de lii may def nii kat borom bi subhanahu wa taala moom moo ma ko sant ma nekk loo xamante ne dama kaa war a def ma war a koo taxawee ba mu mat waane tey yow dangay nekk ak li nga xamante ne moom mooy ak sa soxna tey danga leen di gënatle bi nga leen di gënal le nag gënal le woo leen ci lenn boo leen gënante woon tax si li nga xamante ne tam moom mooy lan moom mooy jaamu yàlla sax ñu ne macha allah moom dafa gënanteel ay soxlaam ci lan ci jaamu yàlla ndax kii dafa dëgër bopp du jàng alquran te du julli ci waxtu te du woor weeru koor wala du nangam ak nangam waaye tey doo fi gis tey benn góor buy xuloo ak soxnaam ñu laaj la lan moo leen jote nga ne li ñu boolekat mooy kat dafa dul jàng alquran doo ko gis fenn wala boo ko gisee lu néew la. wala sama soxna si kat li ñu wax ñu jote mooy que ne man li ma bëgg ci moom ci diine ci mu saf-saf loolu laa gisul ci moom loolu boolewul benn góor ak benn jigéen tey kay li nga xamante ne moom mooy boole góor ak jigéen ci li nga xamante ne tey moom mooy néegu sëy mooy li nga xamante ne moom mooy lan poñetu àdduna yow mi nga xamante ne yow yaay góor dangay nekk ci kër
nga ne wattaaral yow mi nga xamante ne yow yaay jigéen ku jigéen ki moom mooy daw ci lu ne, moom moo nekk ci njàngub xale yi tey jigéen ñi tey ñoo nekk ci école yi, jigéen ñi tey ñoo nekk ci déeg yi, ñoom ñoo nekk ci ëtt yi. yow da nga naa nekk góor nga nekk nee nga xam nee nga góor nga te kilifa nga te nee nga dangaa fondé famille, waaye tey da ngay tëdd ci lal boo xamante ne tey sa jabar moo koy jënd wala sa magu jabar wala sa goro ci boppam moo koy jënd nga ñëw tëdd. yow jàpp nga ne dangaa jar ba loolu suñ la ko defaree dalaa war. su may wax samay kàddu yi nag góor bi nga xamante ne yàlla da koo nattoo te mënul, kooku taxul may wax, ndax ku mënul kenn du la forcer si dara, ku mënul moom borom mi moom moo la xaj. waane am na ñoo xamante ne dañoo mën ba pare te jéemuñu, ndax ñoom jàpp nañ ne dañoo nekk nit ñu jar ba tax na ñoom jigéen lépp lu mu leen defaral ñoom dañ koo yeyoo. ba tax na tey loolu moo yóbbee tey jigéen ñu bari tey amuñu lu leen neex ak lu leen gënal si biir néegu sëy. wallahi da ngay jàkkaarloo ak jigéen des fois mu wax la wax yoo xamante ne wallahi sa rongoñ dafay daal di tuur, ngir lan góor bu bari jikko, góor bu bari ay masku kanam, góor bi nga xamante ne nu nekk lay changer comme kakata, wala góor bi nga xamante ne dëgg na ni garabu yoo. dangay nekk ak sa soxna du xam sax yow yaay kan. am na ñoo xamante ne tey jigéen lañ leen jëndee ci yow mi nga xamante ne dangaa nekkoon ak góor wa immaa nga nekk ñaareel mbaa nga nekk aaw ak loo mën a doon ay at nga muñ lu bari fekk la nga daj lu bari, waaye dangay dem tey ba góor mun naa indi jigéen tey bu mel ne ku la xam, mu fàtte sa lépp fas yéene laa jëndeeg lépp. waane suñu demoon nag ba mbir mi diine saf sa sàpp dañuy dem ba ñu toll foo xamante ne tey booy xuloo ak sa jabar wala ngay ay jote ak moom wala ngay ñàkk a neexoo ak moom du nekk poñetu àdduna. xam nga lu muy doon day nekk ne kat dama kaa bëgg muy julli ci waxtu, damaa bëgg muy weeru koor nu ko santee, damaa bëggoon mu nekk koo xamante ne dafa may wàcceel alquran baa mu mokkalal ma alquran. loolu laa bëgg ci moom ba tax na dama doon sàkku si moom sax balaa mu maa toggal añ dars bi nga xamante ne moom la yor na ko jàng ba mokkal ko. waaye tey bari waa na sax ay jigéen ñoo xamante ne tey wallahi suñ duggee ci néegu sëy buñ doon jàng fekk duggaguñ ci néegu sëy sax suñ demee ba dugg ci néegu sëy njàng bi da leen daal di rëcc ndax ay problème yu dul jeex. ndax ñëpp xam nañ ne bopp su dalul sa yaram tranquille wallahi lu bari doo ko mën a def en tant que jigéen même soo ko bëggee lu bari doo ko mën a def. waaye tey bari waa na tey ci ay góor ñoo xamante ne tey dañuy dem ba dañuy jaxas sa bopp jaxas sa dund ba li nga amoon as néew ci li nga xamante ne moom ngay jaamoo yàlla sax dalay sax daal di rëcc ba yow booy julli sax doo mën a teewul ndax lan xol bu naqari ak góor bi nga xamante ne chaque jour dalay jëndee ak jigéen, góor bi nga xamante ne chaque jour bu wanee xar mu wan la xar kanam bu bees. tey nag suñu demee ba nga xamante ne tey jaamu yàlla nekkatul ci sëy yi, tey góor ñi tey dañoo nekkee kees sax ngir bu ma amee benn jabar même su ma tàllalee samay mbokku góor loxo dañ ma naan lemal sa loxo, yow góoru benn jabar nga, yow amoo fi kàddu, yow góoru benn jabar nga. sama benn jabar nag bi nga xamante ne nag dama koo yor te taxawul tàllal kenn ñaan ko dara ba pare ku ko gis du ko yéene sarax te ma mënal ko li nga xamante ne moom mooy li ma borom bi sant maa nga ca. ma jàpp ne man maa gën a am ndam ki nga xamante ne dangaa am benn ba ñaar ba ñett mënoo ci ñoom ñaar dërëm. ki nga xamante ne dangaa yor benn ba ñaar ba ñett yoroo lu suukar Lipton ba pare nga tegale ay jigéen teg leen ci sa biir kër. amaana sax tey amoo kër boo leen teg dangay dem ba dangay yegg ci sax amaana sax ngay abbu ay kër nga dugal leen ci. suñu demee nag ba yow mi nga xamante ne dangaa nekk góor ngay abbu fooy dugal jabar wala sax ngay luwe te bu weer dewee mënoo fay say borong lay xaar, say bor wër la te ñëpp xam nañ ne bor fay la ndax boo deewee dañ la koy laaj ndax ka nga yoral bor faaw nga fay ko. kon damaa jàpp ne góor boobu su nee mën na itamit mënam des na. ba yàlla di wax tamit benn ak ñaar ak ñett ak ñeent am na fu mu ko teg def na la soo ko mënee. waane tey dafa dem ba nga xamante ne góor ñi comme niñ koy waxee mën bi yemul sax ci li nga xamante ne moom mooy sax ci li ngay jox ñu seeni borom di dundee, waane ci li ngeen di sutur la woo mu nekk seen biir néegu sëy sax loolu sax dañ cee loot. sagam yow mi nekk borom kër yow yaay dem ba mbir mi diis si yow ba nga xamante ne mbedd yi rek ngay ab ba nga xamante ne dem na ba nga xamante ne guddi gi des na genn wàll ngay doog a ñëw
ka nga xamante ne moom danga kaa yoral ay noom ndeysaan mu ngi toog rek di xaar moom mi nga xam ne mënta dem feneen ci amul fenn fu muy àbbi ji mbala fuñ ko koy lebalee yow rek lay xaar waane kooku tey ngay jël te li nga xamante ne moom mooy àqam nga di ko joxe wala nga di ko rey ba mu dee ba nga xamante ne du la gis. tey bari waa na tey ñoo xamante ne ñu ci biir néegu sëy yi di sëy ndeysaan ñoom xamuñu lan mooy saf ci sëy boo leen waxee ñu ne lan mooy mbëggeel man de dëgg-dëgg neex yàlla santiratuma mbëggeel ndax damaa dem ba nga xamante ne tey li nga xamante ne rek moom mooy xol bi doon bëgg sama biir yaram nekk ca wallaay cër yooyu tey dafa daal di lottu ci man dañoo daal di dee ndax daan awma kan lay dund ak cër yooyu ngir sama cër yooyu mën a dund. ndax yow mi nga xamante ne yow yaa nekk jigéen yaa ngi sëy lu lay naqari rek moom moo nekk ci li nga xamante ne moom mooy sa néegu sëy bile gëj ngaa dégg jàmm mbaa nga gis jàmm ca ba nga xamante ne sa borom kër indi na beneen soxna moom sax bu fekkente ne kujje jot na moom mooy bokk ak soxna soosu daanaka di la xeex ndax lan moom jàpp na ne yow mënatoo yow amatoo ba mën a joxe. bu fekkente ne nag yàlla daf laa nattoo yow mi nga xamante ne yow yaa jiit ci kër ga te mënoo woon te amoo woon bay joxe mu indi ki nga xamante ne moom la jàpp ne moom moo mën te xamul ne yàlla ku mën moom moo la mën loo te ba après borom bi amul lenn lu mu jox jaam loo xam ne dafay sax. dund moo gën a fort ci nit ba pare te saxul saa yu ko borom bi subhanahu wa taala soobee da koy buddi daal di koy téye ci li nga xamante ne moom moo ay loxoom ndax moom moo yor sa dund. kon rawatina li nga xamante ne moom mooy alal bi nga xamante ne borom bi da képp ku mu ko jox dala kaa dénk saa yu ko soobee da koy daal di nangu jox ko sa morom. waane tey yow mi nga xamante ne yow yaay góor yow yaay jël li nga xamante ne moom mooy sa soxna nga jëndee ko beneen soxna ngir lan ngir poñetu àdduna ngir alal. tey dem na tey ba nga xamante ne góor kersaatul tey jigéen yoral ko yenn yi bu fekkente ne yow yaa ngi ko mën bane nga nag nga war a def li la war moom mooy nga def ko parce que foofu la yàlla di xaar. waaye tey bari waa na jigéen ñoo xamante ne tey li ñuy dund ci li nga xamante ne moom mooy seen sëy yi li nga xamante ne moom la ñuy dund tey ci li nga xamante ne moom mooy la seen néegu sëy yi ci nekk di wujje góor bi nga xamante ne tey yow yaa ne tey da ngay takk ay soxna ngir damaa mën waane tey nekkatul ngir tey damaa mën dafa nekk tey ngir dama cee toll dama koy def wala maa ngi ànd ak samay téeméeri morom ñaari jabar lañ yor ak ñett ak ñeent man lu tax tey ma war a toll ci nekk yor benn jabar kon daanaka loolu defet la. waane yow mii sama mbokku góor di ma dégg jàppal ne ki nga xamante ne moom moo nekk ci defet mooy ki am benn ba ñaar ba ñett ba ñeent te mënoo ci dara man mi nga xamante ne damaa yor sama benn te wallahi sama benn boobu ma ciy waslu àq te maa ngi ragal saa su ma toogee maa ngi xalaat man àq yi nga xamante ne moom yaa yoral sama soxna su ma deewee ëllëg dañ ma koy laaj rawatina ak samay njaboot. kon jàpp naa ne ki nga xamante ne moom mooy bàyyi xel loolu su amee bennam bi nga xamante ne mu ngi ciy waslu àq kon jàpp naa ne warul nekk kersa ci moom mbaa muy nekk loo xam ne da ciy lot wala da ciy wéet. kon jàpp naa ne lii mooy li nga xamante ne moom lañ doon fàttalante ak yéen su kàddu yi setee sell si borom bi subhanahu wa taala la su amee ay njuumte matadi doomu aadama la man mi doon wax man maa matul maa ngi nuyuwaat waa Laayante Biir TV yëpp di nuyu mbokk yi di nuyu ñëpp di ziar di ñaanal ñëpp tawfiq fi dunya wal axira di ñaanalaat suñu càmmiñ mi nga xamante ne moom la ñuy feggool ci émission bi saa su ne yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala sàmm barkeel ko barkeel njabootam li muy ut moom borom bi xam na ko moom itamit xam na ko yàlla borom bi subhanahu wa taala defal ko lu kawe njortam yaa rabbal alamin fi mu bëgg a yegg tamit ci diine ji yàlla borom bi subhanahu wa taala yeggal ko fa fu kawe njortam yaa rabbal alamin ñu ngi koy ñaanal jàmm fi dunya wal axira noonu lañ koy ñaanal képp koo xamante ne yaa ngi jekk jullit ñu la koy ñaanal yaa rabbal alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.